gudd boo gisee jëwrin bi mu jëlee mi ngi koy wax waaye man maa ko fàtte woon ci samay kàddu ci li ñu wax ne maanaam commission yëpp 50-50 ni ci bëgg waaye conservatoire moom liñ ci wax dañuy jaar ci digg bi mooy comme ñi fi newoon fii jiite ko ñu mën cee tudd ku mel ni sëñ Moussa Mbeng sëñ Souleymane Fall ak ñi mu àndaloon yëpp ci liggéey bi ñu gis ne dañoo am liggéey bu am solo bu ñu def ci daara ji ci kuréel yi ci conservatoire ba daara ji njàng mi fu waay toll di ko xeemem am noo ci bàyyi xel ñu gis ne bi ñuy tënk conservatoire bu bees bi demee na ñoom dañ leen a ginnaawal wala li ñu doon liggéey daa baaxut wala daa salte wala daa amul njëriñ nga xam am na ñoo xam sax dañ leen a jël ñi ki ko jiite woon mën naa ne ci conservatoire actuel bii poste bi ñu ko ci fal dafa mel ni moom conseil la fa rek nga xam du dogal du def dara léegi foofu nag dañoo gis ne comme li murid yëpp wax dañuy jël conservatoire bi nekkoon fii ak bi ne fii bi ne woon fee boole leen ñoom ñaar ñu bokk liggéey ñoo xam ne ñuy liggéeyee nag waaye mënuñoo gis nangu ne ñii nekkoon nañ fi di liggéey bu mucc ay ba ñëpp nangul leen ko ñu dem fee ñu mel li ñu doon liggéey fii baaxul ñu jël leen xalab leen loolu moom dañ ko fàtte woon pour ñu leeral. jërëjëf sëñ Moustapha kon sëñ Cheikh Anta moom itam am na lu mu war a dolliwaat tuuti rek rawat na lu jëm ci wàllu événement yi moom itam ñu xam ko bu ko defee ñu door a àggale. bismillah waaw kon comme li mu wax noonu ci wàllum tamit daa dugg sax ci social yi mooy ci wàllu événement yi nga xam ne daara ji daan na ko dundal yooyu tamit dafa bokk ci mën naa ne bu doonee sart daa bokk ci sart yi te loolu tamit day bokk ci point yi mooy tamit daje yi ñu ci def yëpp amu ci benn boo xam ne ñun dañoo xool ba mu neex ñu rek ñu def ko kilifa moo ñu ko sant ndax lu jëm ci Kazu Rajab gi ku ne xam ne bi ñu ko sëñ Alaaji Baara di sant booba mooy xalifa Sëriñ Touba xam nañ ko daa mel ne bi mu koy santaane tamit ci jëwriñ yi jëwriñ jam ko jotoon man nettali na ma ko ne ma sëñ bi téléphone la ko woo nee na bi ko sëñ Alaaji Baara di woo téléphone mi ngi ko fekk mu soog ci bureau ci photo yi bureau bi waaye bi mu ne ko salaamaaleykum waaleykum salaam mu ne ko man la Alaaji Baara moom sëñ Fallou nee na damaa wàcc photo yi bi toog ci suuf ndigal li foofu la jaar kon ndigal la loo xam ne ci tampon yi la bokk sëñ Touba moo ñu ko sant muy màggal Kazu Rajab gi loolu tamit ci li ñuy wax membre yëpp ne loolu duñ ko mën a bàyyi dañ koy wëy di ko doxal te loolu moom loolu amul nag loo xam ne dañ ko ci négocier moom waaw loolu moom ci ndigal yi sëñ bi la bokk beneen bi tamit ku ne xam ne laylu qadr suñ daara yëpp dañ ko doon dundal rawatina ni ñu ko doon defee daara Dakar ci Sacré-Cœur kon ñu xam ne laylu qadr daara Touba gis ngeen nañ ko fi doon taxawee ku ne xam ne Kaolack noonu ku ne xam ne loolu lépp nag lu tax ñu koy teel a wax mooy dafay bokk ci li nga xam ne danañ ko bindaale loolu dañ koy wéyal ndax duñ def fii def fee lu baax benn bis ñu bëgg a bàyyi lépp nga xam ne mel na loolu lañ doon def dafa jëmut fenn kon ñu xam ne laylatul qadri daara ji day wéy di ko dundal ci daaraam yépp comme niñ ko doon dundale kon ñu bàyyi xel bu baax yeneen social yi xam nañ ko baax sëñ Cheikh Say xam nañ ko baax sëñ Ahmadou Mokhtar xam nañ ko nañ fa daan demee sëñ Ahmadou Mokhtar buñ amee daara Thiès man dama naan mooma ndax dañ koo ziyaare buñ ko ziyaaree mu ne ñu fan ak fan ngeen am daara ñu koy lim di ko lim Thiès bokku ñu mu ne ñu Thiès nag ñu ne ko Thiès amaguñ ko Mbàkke mu ne ñu fépp ngeen am sëñ Ahmadou Mokhtar mii ci Daaru Xuddoos waaw ba pare na mbooloo mi dana doole ku loolu fa la ñu fekk kon ñun fépp fu ñu neex rek mën nañ faa teg ne fii mbir mi fa la tegul foo xam ne fu wér la foo xam ne ay ndigal lañ ciy am ba ci sëñ Bas mii moom sëñ Saaliw bi ñu ko daan siyaare gis ngeen ko danaa wax ne sax yeyoowu ma ko waaye naa ko ci barkeeloo rek xasida yi ngir sëñ Saaliw bi ñu ko daan jàngal nga xam ne ñoom ñëpp maanaam nañ ko jël benn par benn ba ci sëñ Abdoulaat sëñ Sidi sëñ kiyam sëñ Abdoulaat sëñ Matar sëñ Abdoulaat ak yu mel noonu yu bëree bëri ba ci sëñ Modou Kéemaan nga xam ne moom saa bu ñu fa demee muqaddimaatu Baay Saaliw Caam bi la ñuy jàngaloo maa ngi seetlu bañ fa njëkkee dem ba léegi moom lañu jàngal am ci boo xam ne ba ñu fa demee ñu ngi ànd ak joxaane ak Matar Jenn da defe ne am na ñu mënu daaj bi ci kuréel gi li may wax yàgg na mu daaj sëñ Masamba sëñ bi yabalaan ne ko na daaj Baay Saaliw Caam sëñ Modou Kéemaan man dem naa këram ci saalam fekk ko muy diglu muqaddimaat bi mu ne ma Seex Anta xanaa xamoo ne muqaddimaat bi li tax ma leen koy jàngaloo mooy moom bu ñu koy jàng damay image bi dama koy gis waaw mu ne moom ni ñu koy jàngee ci daaj bi mu ne moom damay gis image bi niñ ngeen koy tuddee man dama koy gis loolu man sëñ Modou Kéemaan moo ma ko wax nga xam ne ñun ay kóllëre lañ am yoo xam ne ci kenn murid yi lañ bokk nekk ñoo
waaw sëñ Xaadim Naar ñoom ñëpp maanaam ñu bëri lañ ñoo xam ne loolu ñun fas yéene wuñ koo dagg te dafa am loo xam ne buñ ci continuer danañ ko dagg nañ waxante dëgg nag waaw dafa am loo xam ne foog fi ñu toll nag laal góom bi dafa jot ñu raxas ko ba mu set wecc waaw ñu def ci alcool ak yëpp mu wér maanaam da ci am loo xam ne moom fi ñu toll nii buñ ko waxut fa mujj mooy day ruus ba jeex te ñun nekkuñu woon ci lu bon nag nekkuñu woon ci lu bon ñun dem nañ fu ne coon sax dem nañ fa dem nañ fu ne dem nañ fa di nabi gis ngeen photo yi ñu dugal fan yi gis ngeen ko fu ne dem nañ fa jàngi dugg ci Mbàkke Tuubaa oto bi bu seekusee sax nga mbëkk ci kaw fu ne dem nañ fa di jàng xasida yi loolu duñoo ko war a nàmpatal ñeneen ñu continuer ak moom te daal bu ñu joxaan addiya sax ñu delloo ko sëñ bi daal di ñëbbi fu ne dem Busra sax dem nañ fa fu ne di nam ak jëleerlu waaw fu ne dem nañ fa maanaam am na yoo xam ne daal moom fi ñu toll ay caaxaan da ci amut man kon foog nañ góorgóorlu ci loolu leneen li tamit dafa am maa mbir boo ko def da nga koy leeral mooy li ñu wax ne décision buñ ko jàppee loo xam ne lu ñaaw la du lu ñaaw biñ ciy waxtaan léegi li ma leen wax dafa leer mooy nit ki nga xam ne nee nañ moo nekk sa conseil supérieur moo fa nekk léegi wax ni kum neex sax nga filmer ko yóbbu conseil supérieur noo fay nekkee nga xam ne yow am na ñoo xam ne man remarqué naa juróomi at yoo xam ne teewuñ ko fii ci Daara Touba ci benn instance juróomi at yoo xam ne benn instance ku ne ma mas na ko fee gis mënoo ko wax benn instance muy teew Daara Touba amu ci te buñ ne conseil supérieur mu teewal ñu ca supérieur te bu paree supérieur ñibbi këram sëñ bi kooku buñ fa demee lan la lay waxal moom sëñ bi loolu dañ ko maslaa rek wante du dëgg te lu du dëgg boo ci wóyee dana la indil yeneen jafe-jafe dafa war a jeex tàkk ñi nga xam ne ñoo nekkal conseil supérieur te dëkk fa supérieur nekk nag nga xam ne ñoom fa lañ dëkk ñoom du ñëw sax ci daara ji sëñ bi yooyu dañoo bëri mat nañ juróom wala ñeent wala juróom benn mënuñ faa nekk buñ fa nekkee sax xam ngeen lii ñuy wax ci kuréel yi coow li ci gën a ëpp ba nga xam ne jëruñ taxaw na ne lii ànduma ci moom ñeent ñam àndal bañ taxawee ñoom daanaka fukk ak juróom benn lañ te ñooña ñooy ñi ñuy wax loolu nag dañ ciy teg baaraam jëwriñ yi booyee boo ñu xam ne loolu dañ koy dindi te événement yi ñu doon doxal dañ koy doxal taw bu baax barke borom Touba kaddu yi lañuy jéglu baax a baax mbokki taalibe bi fi teew di leen béral ne suñu xol sedd na ci jataay bi ndax dañoo wóor ne pas-pas bi nekk ci ñun moo nekk ci mboolem ko fi teew te pas-pas boobu mooy liggéeyal sëriñ ba keroog ñuy sàngoo suuf ndax yàlla dafa woote ñëpp daw ngir ba ko wuyu ji kenn ku nekk wut oto booy dugg ñun nag ñu xool ne buñ duggee ci oto bi nga xamante ni moom la sëriñ bi di conduire dañuy àgg ci àgguwaay ba te dañu am benn jafe-jafe moo tax ñu daw song ko te itam xam nañ bu baax a baax ne buñ saxee ci lim ñu digal dañuy àgg te génn dëgg duñu laal kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax mbokk yi nag wax nañ lépp kon jërut ñuy awaat foofu waaye liggéey bi nga xamante ni moom lañ am xalifa général yépp fi jaar dañ koo seede mu tàmbalee Serigne Saliou ma ko sosoon Serigne Alxaaji Baara Mbàkke Serigne Sidil Mokhtar Serigne Mountakha mii li ci gën a yéemu mooy dane ci liggéey bi laa bokk kon loolu ñun ci suñuy deret lay daw ndax dañ ñu ko jàngal bañ xam ko te loolu niñ ko mokkale amul kenn ku ko mën a dindiwaat ci ñun te itam dañoo jaral lu nekk ndax jamono yi nekk ci école di jàng dañ daal jël suñuy kaye màng suñuy kër dikk ci daara ji def fanaan ngir liggéey bi jëm kanam kon nag duñ xaar ba màgg ci am lu xew rek ay nit bëgg ñu koo taxañal sànni fële ñun dey Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos mooy suñu ndey di suñu bàyyi te itam duñ ko bàyyi dem fenn ndax moom lañ xam ndax liggéey bi dafa wér dafa set dafa sell ba sëñ Muntaxa seere ci lu bëree bëri kon képp koo xamante ni dañuy ànd ak yow dañuy ànd ci nañ yore woon te loolu yar yu nu mu alxuraan moo ñu ko digal ndax wa amruhum shura baynahum googu alxuraan la te sëñ Muntaxa tamit foofu la ñuy joxañaat nga xam ne kon ndigal li ñaar la yu bokk kon bul jël benn bi nañ jël ñaar yëpp ndax laa tafaalu shay'an bi gayri isni fal isnu shartun shart nag mooy loo xamante ni day am lële soo ko am kon mu ci bàyyi benn rek ndigal li nekkut la war a sotti te dafa war a sotti nag te ñun ñii dañoo taxaw ngir képp koo xamante ni da ngaa taxaw ngir salfaañe ndigal li ñu jàkkaarloog yow ndax xare Badar lañ ko jàppe ñun ndigal li am dañ lay jaay suñu bakkan ngir sëñ ñi ni mu ko bëggee noonu képp lay amee wala yow nga may ñu ñun bàyyi ñu doxal tey nag taxawaay boobu lañ am nga xam ne kon loolu jurul ma ci yaatal waaye liy wane ne ndigal li ñun dañ ko nangu mooy
li nga xamante ni sëñ bi da koo yëkkati teg ko ci Hizbut Tarqiyyah dañ cee fas yéene ànd ak ñoom te damay woo ñëpp buñ ci kenn man ndax liggéeyub sëriñ bi la te sëriñ bi muy wax sama tedd nga dana woon karaamati xattu yaddi te itam tedd nga li gën a rëy ñu jàpp ne mooy tedd nga mooy julli gëm julli ci géej bi ndax xam na am na xadis bu wax ne ëllëg yawmal xiyaam barab bu waaye masa taxaw julli dana jóg seede la ndox mi bu dee seede sëriñ Tuubaa képp lay seede te ba muy wax sama karaam da ko teg fee daan ne karaamati xattu yaddi kon loolu buñ ne dañuy defar kër goo xamante ni ca la ñuy dëxañ loolee ñun ñi nga xamante ni ñu la sëriñ ñu booleeg suñ mbokk yi ne ñoo bokk pas-pas te loolu la fa wér kon damay ñaan buñ ci kenn man nañ ci def luñ am ak luñ amut ndax loolu ndigalal sëriñ bi la te sëriñ bi lépp lu mu digle rek def ko bokkut ak bañ koo def ndax da ngay xool ku ko digle nu mu toll muy sëriñ Touba kon loolu liñ ciy woote mooy lépp loo xamante ni laaj nañ ko ci ak nu mën a toll nañ ci def lañ am ndax dañoo xam fa mu jëm waaye nag lépp lu dikkaat te xamuñu fa mu jëm dañuy téye suñu tànk ba xam fa mu jëm ndax ku bëgg ñu dem da nga naan ñëw lañ dem fële lañ jëm ndax li ñu am ñun dañoo ñor te itam dañoo doy sëkk kon duñ dem di wàlleyaan ci loo xamante ni xamuñu ko kon li may woote mooy te itam jëwriñ yi di ko woote mooy këru xasida yi nga xamante ni lu leer la ci boppi nit ñi nee nañ ngelawaay bu ci kenn man tut tànki daara xudóos yi kon loolu niñ nangoo bennoo gi loolu tamit nañ xam ne ci li ñu war a nangu ci la bokk li ci des nag moom ba léegi ni ko gaa yi waxee përeeguñ ci kon nañu toog di dégloo buñ paree nag ñu jóg cee sóobu ak ñoom waaye lépp loo xamante ni dikkaa nekk fi te tënkuñu ko tamit fañ nekkoon képp lañu nekk jàpp naa ne kàddu yi jëru muy gudd ndax jotaay bi lépp a mat te itam am na ñoo xamante muy dikkee dañu ko leeral waaye lii moom wax dëgg yàlla ab taxawaay la boo xamante ni amul ku ñu ci poussé waaye ñun ñi nga xam maam dañoo nàmpata liggéeyal sëriñ bi suñ dereet moo laaj lii ngir ñu jóg bëgg a défendre lii ba kenn du ko laal te dama ko jàpp yaaw kalimatullahi al-ulya lañ ko jàppe ñun te itam ci la ñuy dox ba kenn ñu sàngo suuf loolu rek moo tax ñu dajaloo amul jëwriñ yuñ ci poussé waaye ñun ñoo ko xalaatal suñ bopp taxawalal ko suñ bopp te lépp luñ ci fekk tamit pare nañ pour jëfe ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp fi may dooree sama kaddu nag man damay rafetlu li fi jaar lépp waaye tamit di ñaanaat lépp xëy na combat bi am na solo waaye ñu teg ko ci insaaniya nite dina ci baax waxuma nit de nite laa wax dina ci baax li fi dégg nag daa dalalaat sama xel li ma fi dégg dafa dalalaat sama xel ci yu baree bari léegi nag xëy na waxtaan nañ ci ak bennoo waxtaan ci ay solution ak yu baree bari yoo xam ne am na njariñ waaye damaa jàpp ne li ëpp solo ci liy tax ñu am réussite mooy ñun suñu biir bennoo gu ñu doon wax saa su nekk nañ koy teewluwaat ndax da nga léeg-léeg it nga dégg message yoo xam ne day mel ne ñun suñu biir dañoo commencé am divergence dañoo commencé di safaanoo maanaam da ngay nit ñi boo leen bëggee gagné da nga lay fexe ba taqal leen rek daara ji bu fekkoon gars yi fexe nañ ba kenn ku nekk bokkook sa morom pas-pas lu ñu fi bëgg a def ko bâtiment bi bu ñu ko doon daaneel kenn du tax ndax mag Abdourahmane buñ noonoo te mu wóor ma ni daa bëgg daara ji taxaw bu ñu koy daaneel bu ma gàttee xel dama naan ñaw moom du am li ko neex te fekk maa ngi lor sama bopp kon bennoo gi sëñ bi nañ ko indiwaat li ci des nag man dama nëbbut sama bopp waaye daa am loo xam ne wax dëgg yàlla dama ko xamut man xawma ko ci lislaam xawma ko ci yoonu murit xëy na du ma ñëwaat ci aaya yi mbokk yi leeral nañ aayaat yi ak ahadis yi yiy wax ci ak diisoo maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daa wax ne yaa ma gënal lépp lu ma bind lim bind lépp doomu aadama moo ci gën ci biir doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci gënal koo xam ne yàlla nee na topp moo ko dara keroog bi yamal xiyaame bu suñu borom mere ba yonante yi nga xam ne ñoom la tànnoon ñi gën ci ñi bind ñëpp dañuy ñëw di ko ñaan njëkk ngir mu wax ak xeet bi ndax taxawaay ba àgg na du faale kenn waaye waajib bi jógee rek suñu borom wax kon kooku xam nga ne yàlla am na place bu mu ko teg pourtant kooku ay nit la àndaloon mais da daan wax nit ñi mu àndal ne ko déedéet sëñ bi waaye sëñ bi ñun tamit nag jàng nañ xam nañ li xew ghazwat badrin bi ñu fiy tudd sànq ba léegi keroog bi ñuy génn yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa li taxoon ñiy génn nañ ko fàttaliwaat mooy muhaajiruun yi nekkoon Makka dañoo amoon problème ak yéefar yi mooy yéefar yi dañ leen daan noggatu ci ni ma ko mën a waxee nangu seen alal néewal leen doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen muñ leen bis dina ñëw yàlla dina leen mucc ba demoon nañ bay wax sax nag ni ko alquran waxee ne matan nasru ala inna nasrallahi qarib yàlla ne muñ leen rek léegi ma ñëw keroog ba mu ñëwee ñëpp xam nañ ne ñëw na bi ñu demee keroog Madina ba yéefar yi nekkoon Makka yónnee seen benn cëgg mu demoon Saam ngir commerce ji Abu Sufyaan jiite woon ko yonte bi ba mu ko yëgee dane gars yi nañ jug
ndax liñ nangu woon te ñun suñu àq la ñoo liggéeyoon suñu alal ñu téye ko comme tey nag am nañ fi ñu làqu muy Madina am nañ doole kon nag am nañ droit dem jàkkaarloog ñoom pourtant loolu idée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye bi mu ko xalaatee ndax directement daa jug génn déedéet dafa dajale saxaaba yi te li ci gën a yéeme mooy bi mu dajale saxaaba yi laaj muhaajiroon yi rek nga xam ne ñoom lañ nangu woon seen alal bu fekkee ne ñooñu d'accord na mënoon naa forcer lansaar yi ñu dem ndax ñoo ne ko jaayante nag yow ci loo bëgg ñu def ko waaye teewut da leen a laaj lansaar pourtant mënoon naa bàyyi xel ne ñii seen yoon niwu ci woon jëluñ seen alal mais lu tax mu laaj leen xalaat sëñ bi nit ñi boo leen jiitee faaw nga leen déglu am na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ko woon biñ passé étape boobu ba dem ba Badar lu yéeme am foofu mooy ku benn saxaaba bu ñuy wax Xubaab ibnu Munzir ku yéeme la koo xam ne ci histoire dañuy wax ne mooy zurra yi lañ ko tuddee maanaam borom idée bi borom xalaat kooku dañuy wax ne plan de guerre da ko mënoon trop keroog biñ ñëwee ba agsi fi ñu war a camper fi ñuy xeexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ dal fii Xubaab dañu ko déedéet sang bi yow lii nga wax nii ra'yun am harbun am makida am huwa wahyi ndax lii sa xalaatu bopp la wala lu la yàlla wax la mu ne ko wax dëgg yàlla nag plan de guerre la rek bu ma xalaat jàpp ne jub na mu ne ko baaxut te pourtant yonte moo gën ci nit ñi mais Xubaab dane ko baaxut laa la wax fii du plan bi ndax lu tax mu ne ko ndox mii mi ngi suñ digganteeg yéefar yi te bu fekkee dañ koo bàyyee suñ digganteeg ñoom ñun ñuy naan ñoom ñuy naan kon boobaa mën naa am ñu lottal ñu waaye bu ñu fexee ba ne ci kanam féete ndox mi ginnaaw sakk pax yépp dese ci benn mbalka ñun bi ñuy rootee ñoom duñ am ndox ñàkk gi ñuy ñàkk ndox rek dañuy néew kàttan ñoom ñu boole ci nag di leen dóoru suñuy jaasi yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne bismillah Xubaab li mu wax mooy dëgg kon nañ jug ñun ñëpp Sëñ Tuubaa ci boppam nga xam ne moo ñu jaboote ñun ñëpp kenn ci njabootam mu jur ko muy doomi boppam jël na ko nar ko jox kenn ci mag ñi gaa yi xam nañ loolu pourtant maam Cerno daa taxaw bañ ne ko nag xam nañ ne diine banu ko déggal fii li may wax diine bañut lii nga bëgg a def waaye nag aada da koo bañ sëñ bi Sëñ Tuubaa dellu ginnaaw te booba mënoon doomi boppam la sëñ bi lii nag ñun ñoo ko bokk sëñ bi bàyyi diw moomu ko Aliou Ndiaye moomu ko keneen ak keneen moomu ko pourquoi benn waaye nar a taxaw fii rek ne force day wax ñu am man lim wax nii ku ci ànd ak moom wallahi alazim mi damaa jàpp ne yow da ngaa xeex lislaam yow parce que lu yonte bi amut Sëñ Tuubaa amu ko nga bëgg koo may nit ak ku mën a doon ay caaxaan la déedéet sëñ bi nañ bàyyi ñu wax waaw léegi fi may daaneele maa ngi tuub daa am tomb boo xam ne mënut a ñàkk ma wax ko nag mooy coow lii lépp li ko andi mooy dañoo laal xolu murid yi nañ bàyyi xel ndax man ak ñi mel ne man daara ji bi ñu fi ñëw am njàng moo ñu fi andi njàngum kuréel laa wax bu doon xam-xam suñ kër laay toog ba mu juddee ba léegi maa ngi jàng man te am na ñu ma fi gën a yàgg ci ay at gën maa ëpp xam-xam fii njàngum kuréel moo ma fi andi nañ waxante dëgg pourtant barki démb rek ñun ñëpp dégg nañ Sëñ Ablaye Diop toog ci almuridiya ne Sëñ Tuubaa bi mu joxee Sëñ Masamba liggéeyu xasida yi daa tànnoon fukki nit ñu koy jàng ku ci masaana manqué sëñ bi day laajte ana diw bu amee ngant ñu wax ko te booba mag ñëpp ña nga fa am nañu seen baat neex waaye ndax kenn mën naa xalaat mas naa xalaat remplacer diw sàngam moomu mës sa am sëñ bi ñooña ñoo daan jàng ba sëñ bi di daanoo ximbiliku ne ana ko wax lii ñu ne ko mag mu baax soriwut fii li ma jubloo wax mooy yëg-yëg boobu nekkoon Sëñ Tuubaa def na ko ci ndaw ñi ba tey kenn ku nekk am na ñoo xam ne Ablaye Diop day jàng ñu ngi daanu te xamuñ lu leen daaneel am na ñoo xam ne Matar Diène day jàng ñu ngi daanu te xamuñ lu leen jàngal suñu kuréel gi muy kuréel 1 national man ak ñi ma ko bokkal sëñ bi bis buñ ko tasee mooy tas nañ yaakaari murid yi te it nag nañ bàyyi xel liggéey bi daa toll foo xam ne liggéey bi ba mu déparé ba fii mu agsi ay jéego la yoo xam ne li muy tegtale réussite am na te bëgg-bëgg sëriñ bi la loolu de exemple yi bari na lool jarul ma ci ñëw mais nañ bàyyi xel am na loo xam ne bu ñu demee ba liggéey ba àgg fa ñu bàyyi ko mu naax saay tas bu ëllëgee Sëñ Tuubaa dinañu ko laaj sëñ bi nañ ci bàyyi xel kon bépp membre kuréel national ak daara ji yépp loolu waruñu fekkee fu ñu koy xalaatee sax ba koy wax man moom heure fii ak idée boobu ñi ngi taxaw ne dina am donte man kese maa ci des taxaw naa ne du am lu ma ci am rek naa jël salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. Baaliw fi nga waxee rek laay sofeer ndaw rek am fi nabiyun amu fi mursal amu fi ay murit la yoo xam ne seen sëriñ da leen a boole ñu war a àndub liggéey am kuñ ci jiital googu ñu ko jiital tekkiwul ne daa gën ci mbooloo mi beneen bi ci topp mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon liggéey bi doon dox bu sell doon dox ba agsi fii sëriñ bi nawloo suñ pësteef am ñum ñu booleel képp koo xamante ne nii jàpp nga ne liñ nekkoon ak caay-caay la wala du Sëñ Tuubaa wala du yàlla rek dangaa gàtt xel ndax am na loo xam ne jarut sax ay listixaar lu ndaw la da ngay xool rek nga gis ànd ak sam xel sëriñ bi du far ak yambar sëriñ bi àndut ak ragal sëriñ bi àndut ak kuy mooy yàlla te ñett yi yëpp amut ci biir daara ji ànd bi ñu ànd nag yàlla lañ ñu àndee képp koo xam ne jiital nañ la si ànd bi yaa ngi xool yàlla sa digganteeg ñun ñi nga jiite ñu ngi xool yàlla ci yow
képp koo xam ne li ngay wax bàyyeewoo ci xel ci yàlla bàyyeewoo ci xel sëriñ bi bu ñuy jëflante ak yow jikkoy dongo lañ koy defante entre nous loolu rek laa bëggoon ñu xam. ki borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mboolem waa daara yëpp di leen siyaare bu baax di leen jaajëfal bu baax di dellu sant Sëriñ Touba bu baax rawatina si jataay bi muy jataay bu yaakaaru ndax sànq maa ngi toog si ginnaaw naan micro bi tàng na li waral tàngoor gi weesuwul bu mu tàmbalee léegi tàmbale si modérateur bi ba si ñu mujjee jël nga xamante ni ko si tudd ku nekk ngeen lu am na si wax ji mënu nga tuddee gone mu war nu fàttali démbig lislaam ba tey ndax ku ne sañ na wax ni ci bañ lislaam mu sa nekk ndax salaa salaam fekk na ñi ko jiitu woon doon jàmm ay xërëm doo ko bañ sunu yaakaar tey ëllëg bañ moo tax lii taxaw tey kon bu nu ñëwee tey di ne ci lii kon xel war naa dal lu baax a baax a baax mooy bañ li nga war a bañ ak fa nga ko war a bañee sànq nag chanta am na yu mu junj ci xeetu demlante ak dikkalante ba tudd màggalu sëñ Sonia bu sëriñ Cheikh Say dañu yenn fii si daara ji benn ajjuma su ma fàttali ko maa ngi ci Baba Dia mi ngi si Baye Sall Gueye bu nekk seen kuréel mi ngi si Cheikh Mbacke Sall mi ngi si Khadim Diaw mi ngi ci nu jóge fii di ñibbi ñëw si tali bi weeru koor ba ci dibiteeri bi ma ni baaba kee de seen Cheikh Say la mu ni chauffeur bi jawaral mu jubul si ñun bu mu ñëwee neen toog ñun mu ni fan ngeen bokk ñu wax ko daara ji mu ni fan ma ni ko daara Xuddoos mu téye suñu loxo mu ni liggéey bi ngeen liggéey Serigne Touba lu leer la wax liggéey bi ngeen liggéey Serigne Touba boo si boole solution bu liggéey bu du nangu kon ñun ban ko wax sëñ Mbàkke ñun dafa ne nañ ko taarixal kon noonu xam ne amoon nañ solution bor ndax tabaski bi weesu defuñu ko nañ ko baaxee lu baax a baax a baax waxul ba kanam kon loolu maanaam rappel yooyu lu mu si jubloo wax mooy yu baax yu nekkee woon démb barki démb bu fekkonte ni suñuy jëwriñ sëñ Mbàkke Cuun wallaahi azim ñu jara ñaanal lañu nan la ñaanal bu baax yàlla dëbb leen kattan may leen wér ñu amul morom lañu ndax nekk ñoom ñoo jëkk génn daara ja te ban fa génnee it amuñu leen seeral ni si ay baar la yu mujjee seen jàmbaar seen dogu seen pas-pas moo tax li am tey ki ñuy wax seen jiw gaa di ko tudd nee naa ko ñooñ de bu ñu ba waxtu bu ñu génnee daara ja bu ñu defoon ni ñenn ñi sëñ bi du boole mbooloo mi kon seen rafetal seenu dëggal seen bëgg sëñ Tuubaa moo waral sëñ Muntaxaa ni mbooloo nañu ko boolewaat kon ñoom gàcc ngaaraama ñoom léegi li si des nag flambeau bi ñun ñoo ko war a porté ndax ba lii amee ku ne si ñun xam na ni am na benn force bu doon nelaw ndax tey dafa noonu lu si bi am na lu ko dekkal lii doole la waaye dañ koy jël nag transformé ko mu nekk énergie bu positive liggéey sëñ Tuubaa bi kenn waruñu see mën kenn waxuma li weesu de li weesu moom barki sëñ Tuubaa ñoo si mën kon lii nii na leen xam ne li suñu kanam kenn waruñu see mën nan leen gën a góorgóorlu Abdourahmane nga wax dëgg la de ñi nga doogaa tàmbali sëñ Saano daana wax nag moom sëñ Tuubaa ñaar ñoo ko jaaxal ku ragal ak ku yàqamte yàlla si yàlla musal salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah am na solo lool maam li mu mujjee ay kàddoom dafa am solo maam sëñ Tuubaa maanaam ku ragal du ànd ak moom ku ragal du ànd ak moom moo tax mag ñi lu ne lañ doon daj lii sëñ bi doon leeral gouverneur mu daal bi mu wootee moom xanaa daa xamul mag ñi sëñ Bay Saar yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko ci mag ñi moom wax nañu moom waxoon sëñ bi sax waaye gis nga mos naa jëfalante tubaab bi bañ jàpp ko yóbbu ko tëj ko daf ni alhamdulilahi rabbil alamina Mbay Saar de jàppoon ne dana dund ba faatu néegub tabax du ci dugg kuñ tëj kaso dañ ne sëñ Tuubaa moo mën a fay sëñ Tuubaa moo mën a fay Mbay Saar ci néegum taax kon booba ñoom dañoo xamul li sëñ bi def ci mag ñi ñaar ba itam lii ñuy wax ramas ci bi sëñ bi nekkee njaarim amoon na am kenn ci taalibe kuñ jàppoon mu rëcc ci daw bi ko sëñ bi déggee da ko wool ba mu ñëw ne ko dellul man yëfi ñàkk jom yooyu commandal doo ko def dellul fañ la téye woon bañ lijjanti ko waaw kon li mu wax ne sëñ Tuubaa ku ragal du ànd ak moom loolu moom ba ngeen waajaat liggéey bi mi ngi door a door de wallaahi mi ngi door a door te fi mu ne li ñuy wax nii wax ji dëgg laal guñ ko mooy suñ kuréel yi ñoo leen déranger billaahi wal kitaab yi suñ kuréel yi ñoo leen déranger barki sëñ Tuubaa loolu moom bàyyi leen ko xel bu baax a baax kon dañu jox suñu Abdou Xafour